alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina stafa ñu del siwaat incha allah suñu téere al aqidatul wasitiya li cheikh al islam ibni taymiyata rahimahullah ci bindu ñaar fukkeel ak ñett muy bind bi jëkk aju ci melokaani borom bi subhanahu wa taala nekk ci sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñu xamle woon ci bind bi nga xam ne moo romb ni moo nekkoon bind bi mujj ba tey di ayaat yi nga xam ne cheikh bi gaaraloon na ko mu làmboo melokaani borom bi subhanahu wa taala lépp di delluwaat ci li nga xam ni junjoon na ko ci njëlbeenu téere bi ginnaaw bi mu xamle ni pas-pas ahlu sunna wal jamaa ci tàmbali ga maanaam moom mooy pas wala boog mooy gëm yàlla gëmi malaayikaam ay téeréem yonantaam alaxira ak li nga xam ne mooy dogalu yàlla ci gëm yàlla googu jiitu mu xamle woon ci ni bokk na ca gëm li nga xam ni moom la melal boppam ci téeréem bi di alquran wala sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu di gën a feddliwaat rek li nga xam ne xam nañ ko mooy mbiru diine dee su ko jëlee lu may ci alquran ak sunna kon ci ñaari cosaan yooyu mooy balluwaayu diine leneen lu ñuy jëlaat dafay delluwaat foofa waaye ñaar yooyu ñooy ñaari mbir yi nga xam ne benn bu ci nekk mustaqil ngir ñu jële ci diine maanaam buñ ca fekk lenn te fekkuñu ko ca ba ca des it dañ koy jël kon nag cheikhul islam xamle woon ca ni dana war kon ñu gëm li yàlla melal boppam ci téeréem melal ko boppam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ay melokaan mu xamle woon ni loolu noonu muy melal googu dafa boole dàq ak saxal maanaam boo demee ci alxuraan wala ci sunna dañ ci fekk yàlla saxalal boppam ay melokaan waaye dàq ci boppam ay melokaan lu ci nekk ak melal ndax dàq gi ci boppam dafay làmboo saxal ak mat dafay làmboo saxal safaanu melo bi nga xam ne yaa ngi koy dàq loolu ci xaqi borom subhanahu wa taala lu ñu xam lañ daxal sunna wal jamaa kon nag te loolee mu waxoon ni dafay làmboo dàq ak saxal te loolu ci bind yi romboon ñu leeral ko ci wone ni saxal gi léeg-léeg mu nekk saxal ak gu ànd ak faram fàcce waaye léeg-léeg mu nekk saxal goo xam ne mujmal la saxal gi ànd ak faram fàcce ci misaal waxu borom subhanahu wa taala wa huwa as-samiu al-basir tudd tur ak melokaan bi muy saxal ni as-sami al-basir ñu xam ni kon bokk na ci turam as-sami bokk na ci turam al-basir bu ci ne làmboo melokaan bu njëkk bi as-sam ba ca des al-basar naka noonu mbooleem tur yi nga xam ne indi na ko wa huwa al-azizu al-hakim wa huwa al-alimu al-qadir wa huwa ala kulli shay'in qadir ak yeneen yu bare bari borom subhanahu wa taala di ci saxal boppam ay tur mu làmboo ay melokaan naka noonu léeg-léeg mu indi sax melokaan boo xam ni mustaqil loolu leen mel ni waxi borom subhanahu wa taala wa rabbuka al-ghafuru dhur rahma kon mu saxalal boppam foofu li nga xam ne moo di rahma mu nekk mustaqil bu fekkente ni saxaluk mujmal la waxi borom subhanahu wa taala wa lillahi al-masalul a'la fi samawati wal ard ñeel na yàlla al-masalul a'la maanaam al-wasful a'la mi wane ni kon ñeel na ko ak mat ci lépp fi kulli shay ñeel na ko ak mat ak kawe ñeel na ko al-masalul a'la ci li nga xam ne mooy jëmmam ci ay turam ci ay melokaanam ci ay jëfam yéemu ca kenn ndax lu ca nekk daf ca mat sëkk te amut keneen ku dul moom ku mat kon foofu isbaatul kamal mi ngi fi maanaam ala wajhin mujmal nekk loo xam ne dañ ko détaillé tudd kamal yooyee benn bu fekkente ni ci wàllu dàq la borom bi subhanahu wa taala ci li gën a fes ci alquran ak sunna dafay nekk loo xam ne mujmal lu demee ni ki laysa kamislihi shay loolu kon dàq na ca yam ak lenn ci mbindeef yi ndax mbindeef yi ñëpp kenn ku ci nekk am na manqué gu nekk ci yow yàlla nag mooy ki mat sëkk kon su dàqee wane ni amul dara lu yam ak moom loolu des ci dégg kon mu gën a feddali matam gi dara yamut ak moom
kon yemut ak dara loolu day wane ni kon moo féete lépp kaw loolu fiihi nafyu naqs an illahi subhanahu wa taala ala wajhin mujmal maanaam ak dàq mi ngi ci ñeel lii di manki ci borom bi subhanahu wa taala ci anam goo xam ni gu tënku la nekkut lu ñu faram-fàcce naa dàq nañ ci moom lii dàq nañ ci moom lii melut nii melut nii melut nii ci melokaan yi nga xam ne melokaan yi mi def la nekk melokaan yi manki waaye dañ koo tënk noonu rek léeg-léeg it mu dàq ci anam goo xam ne gu ànd ak faram-fàcce la donte loolu borom xam-xam yi dañuy wax ni lu néew la moo xam ci alxuraan moo xam ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu dee ci alxuraan ñëw na ci yenn melokaan yu mu dàq ci anamuk faram-fàcce bokk na ci lii di nga mentu ak nelaw ci waxi borom bi subhanahu wa taala la taqutuhu sinatun wala nawm wala coono ci wax yi borom bi subhanahu wa taala ci li mu wax ni wa ma massana min lughub wala lot ci wax ji mu wax ni wa ma kaana allahu li yujizahu min shay'in fi samawati wala fi ard wala sax ci li nga xam ni mooy doom wala soxna mu ni wa annahu taala jaddu rabbina mattaxasa sahibatan wala walada bu dee ci sunna yonte bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni inna rabbakum laysa bi awar kon mu dàq awar muy sikk soo xam dafay nekk ci bët maanaam li ñuy tuddee pat bët wala ki ñuy tuddee pat bët muy awar nga xam ne dafa am ci benn bëtam awar dafa am ci benn bëtam awar muy benn bëtam baaxut maanaam benn bëtam mooy dox beneen bi baaxut yàlla nag yonte bi sallallahu alayhi wa sallam dàq melokaan boobu ci moom ginnaaw bi nga xam ne mi ngi saxal di wane ni dajjal mi ñëw di wax ni moom mooy yàlla melokaan boobu lay yore kon nag loolee nga xam ni cheikhul islam indi woon na ko wane ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam wala boog borom bi subhanahu wa taala li mu melal boppam daf caa boole diggante dàq ak saxal mu xamle woon nag ni wa qad daxala fi hadihi al jumla maa wasafa allahu bi nafsahu fi surati al ixlaas maanaam jumla boobu di waxat jamaha fi ma wasafa bi nafsahu bayna nafi al isbaat mu ni daf cay dugg li mu melal boppam ci surati al ixlaas nga xam daf caa ñëw al isbaat wa nafi jamaa fiha bayna an nafi wal isbaat mu wax ne qul huwa allahu ahad allahu samad loolu di al isbaat muy saxal moom yàlla ni mooy kenn muy ahadiyatihi aw waxdaaniyatihi waaye saxal li nga xam tamit mooy maanaam ni moom mooy as-samad kon saxal na boppam turu ahad mu làmbo melokaanu ahadiya saxalal boppam turu as-samad mu làmbo melokaan bi ci nekk di samadaniya waaye mu dàq ci boppam ay melokaan wax ni lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad dàq ci moom lii di doom dàq ci moom it mu nekk moom ku ñuy jur daa di ijmal dàq li nga xam ne mooy ndend wane ni yemut ak dara amul nawle amul nurowaale loole nag la cheikhul islam wax ni kon maanaam summa fi sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam comme ni mu bokkee ca loolee ci suratul ixlaas mu boole ci dàq ak saxal naka noonu la dikkee fii sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu boole ci dàq ak saxal li nga xam ni mooy ay melokaan ñeel borom bi subhanahu wa taala comme ni mu dikki kon ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maanaam ni mu ñëwee ci alxuraan ci suratul ixlaas ak lim ci toxtalaat lépp ci ay ayat ayatul kursi ak yeneen aaya yi mu boole ca dàq ak saxal noonu la ko defee ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon mu ni faslun summa topp fii sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moom it yàlla saxal na melal na fi boppam ci boole dàq ak li nga xam moo di saxal bu saxalee comme ni ñu ko leerale leer na bu fekk dàqal it xam na ni nga xam ne si noonu lañ ko leerale mu ni fa sunnatu tufassiru alquran wa tubayyinuhu wa tadullu alayhi wa tu'abbiru anhu mu ni sunna maanaam muy leeral kon ginnaaw bi mu xamlee ni sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moom it daf caa nekk melal borom bi subhanahu wa taala cig saxal ak dàq muy xamle kon wàcc waayu sunna ngir kenn bañ a defee ni kat jiital ga ñu jiital alxuraan tax na ñu war a teqatle mbir yi war a nangule war a bañ a nanguli wala boog war a yëkkatilee wayafal li
muy xamle ni sunna ak alxuraan ci buntu bi benn la bal ñenn ci borom xam ne dañuy wax ni sunna alxuraan moo gën a soxla sunna ci sunna ni mu soxla alxuraan comme ni ko al imam al barbahari rahimahullah taala waxe fa inna alxuraana ahwaju ila sunnati min assunnati ila alxuraan moo gën a soxla sunna ci alxuraan kon sunna dafa ñëw tufassiru alxuraan wa tubayyinuhu wa tadullu alayhi wa tu'abbiru anhu maanaam melokaan bi ñu jox sunna fii wàccuwaay bi nga xam ne moom la cheikhul islam ibn taymiyata rahimahullah taala jox sunna fii joxoo ko alxuraan ci kaw sunna mu ni fa sunnatu tufassiru alquran wa tubayyinuhu wa tadullu alayhi wa tu'abbiru anhu sunna dafay firi alquran di leeral ay maanaam di leeral ay jubluwaayam comme niñ ko xamee boroom xam-xam yi lislaam taalifi téere ci li nga xam ne mooy tafsir alquran ci anam ga nga xam ne noonu lañuy leeral alquran ci ay bunt yu bare bari ñu xam ko waaye wa tubayyinuhu di ko leeral muy ñaari baat yoo xam ni soriantewun gépp tafsir dañ koy firi li nga xam mooy tabyin muy leeral kon sunna dafa ñëw di leeral alquran te sunna buñ ko waxee mooy waxu yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak i jëfam ak li nga xam ni defees na ko mu xam ko saxal ko dàq ko loolu mooy li nga xam ni moom la boroom xam-xam yi di xamle sunna dëppoo ca wuute wuñ ca mooy lépp lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jëf ci mbiru diine loola sunna la lum waxit noona loo xam ni defes na ko aye maanaam askanale ko diine mu saxal ko daqu ko inkaaru ko loole dañu jàppe ni noppeem googe ak iqraaram googe sunna la kon nag mu xam le ni fa sunna tufassirul quran wa tubayyinuhu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu mu nekkoon dëgg-dëgg wazifaam di leeral li nga xam ne si moom moo di alquran ci diir bi nga xam ne nekk na fi bañ ko yónnee ba ni mu fi jógee alquran di wàcc muy leeral borom bi subhanahu wa taala wax ni ko fa ida qara'naahu fattabi qur'ana thumma inna alayna bayaana suñ ko jàngee na nga toppam njàngam war na ci ñun maanaam ñun ñooy warlu li nga xam moo di leeral gi kon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañ doon wàcce di ko leeral mu wëlbati ko di ko leeralaat yàlla wax ko ni ko wa anzalna ilayka dhikra li tubayyina linnaasi ma nuzzila ilayhim dañu wàcc ci yow dikri bi da alquran ngir nga leeral nit ñi li nga xam ne moom lañ wàcce ci ñoom wa tubayyinuhu kon muy li nga xam ne dafay leeral alquran moom sunna ñu gis ne alquran lu ci bari dafa ñëw nekk loo xam ne mujmal maanaam nekkut lu ñu faram fàcce te xatle ko comme niñ ko xamee ci nga xam ne bokk na ci gën a fees ci lislaam bokk ci arkaanul islaam muy ñeenti ponk yi nga xam ne ginnaaw tawxiid moom moo ci topp ginnaaw shahadatan moom moo ci topp muy julli asaka koor ak li nga xam mooy aj lu ci nekk ci alquran dafa ñëw ci anam goo xam ni gu ñu tënk la maanaam faram fàcce wuñ ko ci la ci gën a bari wa aqimu salaa wa atu zaka ko ne xam na ni alquran daf ko tënk waaye yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko faram fàcce leeral ko ak yi nga xam ne si moom moo ci aju naka noonu boo ñëwee ci koor ak aj tamit noonu la demee donte am na ci ay détails waaye yu néew la nag soo ko gam-gam léeg la nga xam ne yonte bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na ko ci buntu yooyu kon sunna wàcci waayam ci alquran wàcci waay bu mag a mag la kon mu ni fa sunnatu tufassiru alquran wa tubayyinuhu wa tadullu alayhi wa tu'abbiru anhu dafay teg ci alquran di leeral lu nekk ci biir alquran ginnaaw loolu mu xamle moom cheikhul islam wala boog cheikhul islam ibnu taymiyata rahimahullah mu ni wa ma wasafa arrasulu bihi rabbahu azza wa jalla min al ahadith as-sihah allati talaqaha ahlu al-ma'rifati bil qabul wajaba al imaanu biha kadhalik mu ni loo xam ni yonente bi melal na ko boroomam azza wa jal ci ay xadis yoo xam ni yu wér la allati yi nga xam ni talaqaha ahlul maarifati bil qabul moo di boroom xam-xam yi nangu nañu ko maam jàppe ko ahadis maqbula gayra marduda muy xadis yu wér comme niñ ko xamee xadis ñaari xeet la maqbul wa mardud
maqbul mooy xadis bu wér, mardud mooy xadis bu wér di. kon nag axadis yi nga xam ni ahlul maarifa di boroom xam-xam yi maanaam nangu nañ ko, talaqaaha ahlul maarifati bil qabul nangu nañ ko, jàppe ko xadis boo xam ne si ni bu wér la. mu ni xadis yooye de wajaba war na al imaanu gëm biha ci moom, kadalika naka noonu, wala boog wajaba war na al imaanu gëm biha ci xadis yooye waaye ak li mu làmbool ci ay melokaan yoo xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam melal na ko ci, kadalika naka noone nga xam ni moom lañ gëmee alquran ak la mu làmboo ci ay melokaan. ngir loolu nga xam ne tudd nañ ko léegi ci wàccuwaayu sunna ci li nga xam si ni moo di alquran, borom bi subhanahu wa taala wax ci alquran wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa, loolu di wax joo xam ne aam la, yonente bi du waxe bànneex, lépp lu mu wax waxyu la buñ ko wax yi muy wane ni kon yonente bi alayhi salaatu wassalaam ay waxam lépp waxyu la, maanaam bu fekkee ci mbiru diine la aju mu gën a feddli ko ci waxi borom bi subhanahu wa taala wa ma ataakum rasulu faqudu wa ma nahakum anhu fantahu, loolu yonente bi jox jël leen, lu mu leen tere na ngeen terewu ci loolu bàyyi ko. naka noonu ci yeneen ayat yu bare bari borom bi subhanahu wa taala di boole alquran ak sunna, fa in tanazatum fi shay'in farudduhu ila allahi wa rasul. ku ne xam na ni bu ne ila allahi mooy téere yàlla bi, téere yàlla bi loolu moom werante amu ci. bu ne rasul nag xam nañ ni kon ma ngi lay delloo ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ca la nga xam ne ay wax la yu nekku ci téere yàlla bi bàyyi ko ci moom, wala ay jëf yu nekku ci téere yàlla bi bàyyi ko ci moom. wa illa su fekkonte ni jubluwu ci loola kon dafay yam ci farudduhu ilallahi, muy yam leen ci li nga xam si ni moom moo di téere yàlla bi subhanahu wa taala. waaye téere bi ci boppam mu kon moom moo yable ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir xam ni mbooleem li nga xam ne soxla woon nañ ko ci suñu diine am na ci ay faram-fàcce ak mbir yoo xam ni nekkut lu alquran faram-fàcce, waaye yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale, moom moo ko leeral. moo tax yàlla wax ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. kon cheikhul islam ibnu taymiyya rahimahullahu taala lim wax mooy li war mooy lu ñëw ci sunna borom xam-xam yi nangu dañ ko jël. loolu di tënk bu am solo, maanaam kat alquran moom amut luñ cay sette ci am loo cay jël ak loo cay luñutu loo naan wér naag lu wérut, ndax dëppoo nañ ci ni lépp wér na, waaye sunna nag dëppoo googu amu ci. kon loolu moo tax dafay nekk maanaam ci maanute ak doo xam ne lu yey la ci leeral, ñu xam ne ni comme sunna am na ay rax yu ci am, waaye nag yàlla mi sàmm alquran te sunna nekk lu koy firi dana sàmm ca sunna la nga xam ni moom mooy leeral alquran jooju ba diine ji dara du ci làqu dara du ci nëbbu. kon nag boroom xam-xam yi segg nañ ko taqat la li wér ak la wérut. cheikhul islam kon ñëwut ni na ngeen jël lépp li ñuy wax ni sunna la, waaye na ngeen jël la nga xam ne ay xadis yu wér la boroom xam-xam yi lislaam nangu ko, te xam nañ ni ñoom duñu nangu lenn loo xam ne si ni lu jógewut ci yàlla jógewut ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñu koy yokk ci diine ji di ko rax ci diine ji. boobaa diine ji ci boppam sàmm, te borom bi subhanahu wa taala garanti woon na ni ku koy sàmm la kuy sàmm téere bi la, ndax téere bi mu ne su ko sàmm lu may nga sàmm baat yi sàmm li nga xam ne mooy maanaa yi, te yàlla moo garanti dana ko sàmm. inna nahnu nazzalna dikra wa inna lahu la xaafizun, wax ni wa innahu la kitaabun aziz la yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi. tax ku ne xam na ne albaatil moom su fekkente ni maanaa yi yàqu na ku ne xam na ni loolu dafay daal di yàqu. kon nag dara munu ñëwee ci alxuraan bi rax ko yàq ko, maanaam lu may ni borom bi subhanahu wa taala dana leeral loolu ñu xam ko, donte loolu moom am na, waaye nag leeral gi mi ngi fi. yubayinu llahu lakum an tadillu, yàlla daf ñuy leeral balaa ñuy sànku. kon li cheikhul islam digle mooy jël la wér ci sunna, maanaam làmboo ay melokaan ñeel borom bi subhanahu wa taala ñu war ko saxalal, maanaam ca la mu saxal dàq la mu dàq, wuuteeg ñi nga xam ne ñooy ahlul inxiraaf, ahlul bidah, ahlul dalal wa ahlul kalaam, ñi nga xam ni ñoo jàdd wàcc yoon yi nekk ahlul bidah, nekk ay ahlul ahwa, topp seeni bànneex di sukkandiku ci buntu bi ak ci yeneen buntu ci li nga xam mooy seen xel ak seen yëg-yëg ak yu nu demee. kon ahlu sunna wal jamaa ñoom seen maanaam pas-pas ñi ngi koy tabax ci alquran ak sunna ci buntu bi ak léppi diine, waaye duñ jéggi loole. kon daal xadis boo xam ni wér na ci ni ko boroom xam xamle te mooy loo xam ni
ña ko nettali dañoo nekk ñu maandu waaye ñi nekk ñoo xam ni ñu wóolu seenu mokkal la wala seenu wattu moo xam ñuy mokkal ci seeni dënn wala ñu koy bind ci ay téere ñoom mu nekk ci càll la goo xam ni ña ko nettali ñëpp ci melokaan boobu noonu lañ mel moo xam mokkal ga mat sëkk wala xëy na la cee manki nekkut luy ayibal li nga xam ne mooy sanad bi du am benn shuzuz moom sanad boobu du am benn illa boo xam ni daf ca nekk shuzuz bu ko boroom xam-xam yi di wax moom moo di ni li nga xam ni mooy xadis bi ci boppam mën naa am kii ko nettali moom kat siqa la su fekkoon dafa nekk mustaqil waaye dafa am ku mu wuuteel ci benn xadis ñoom ñaar am ca ku gën a kawe maanaam ci wàllu xadis koo xam ni ci wàllu qabul moom lañ gën a nangu mu wuuteeg ñaar ñoo xam ne daal wuute na ñoom ñaar ñëpp nekk siqa kenn ka gën a kawe moo xam ci melokaanam la gën a nekk xëy na ci wàllu maandute wala mokkal raw ko ci mokkal wala sax muy xadis boo xam ne dafa am ñu ca wuute am ci ñoo xam ni maanaam dañoo wuuteeg ñenn waaye ñi nga xam ni ñu xool ñi gën a bari maanaam mën na nekk ci wàllu adat xadis mën na nekk shaas ngir ni wuute naag beneen wala ñeneen ñoo xam ne ñoom ñoo ko gën a bari li nga xam ne moom la cheikhul islam ibnu taymiyat rahimahullah njëkk indi ci ay melokaan yoo xam ni sax na ci sunna ginnaaw bi nga xamee ni xam leen wàcc waay sunna wane ni lépp lu ci ñëw dañ ko war a jël mu indi kon yenn melokaan yu ñëw ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu bokk ci melokaanu nuzul sifatu nuzul maanaam isbaatu sifati nuzul lillahi subhanahu wa taala saxalal yàlla melokaanu wàcc muy sifatun fi'liya melokaanu jëf wala ni borom subhanahu wa taala bokk na ci ay jëfam ay melokaanam mooy wàcc jóge ci kaw jëm ci suuf loolu mooy li nga xam ne moom lañ xam ci ak wàcc wuuteeg ñi nga xam ne dañuy dàq loola ngir jàpp ni suñ ko saxalalee yàlla nuróole ko mbindeef ngir seen ñàkk xam maanaam ni kat bokku aw tur ci melokaan yi du tekki yamoo ca bokk aw tur ci melokaan yi du tekki yamoo ca ñenn ci borom xam-xam yi ko demee ni cheikh al islam dafay wax ni laa yaqtadi l ishtirak fi l asmaai l ishtirak fi l musammayat aw kama qaal rahimahullah maanaam du tegtale bokk aw tur ci li nga xam ne si ni moom moo di wala yamoo ci tur yi du tegtale yamoo ci xaqaa'iq yi mooy dëgg-dëgg yi la nga xam ne moo làmboo tur yooyu wala moo tudd tur yooyu ci misaal lu demee ni kër as muy bopp boo gam-gam le ci mbindeef dangay gis ni mbindeef yu bari am nañ ko waaye soo doon xool dangay gis ni bopp yi duñ yem misaal boo jëloon bopp li nga xam ni mooy ñay ak bopp yoo xam nga ni ñaari bopp yooyu yemuñu te benn bu ci nekk bopp la loolu misaal la ci ak yeneen misaal yu baree bari ñuy wax ni su fekkente ni ci mbir seen bopp sax dañuy bokk ay tur waaye nag ñu wuute ca xaqaaqiya kon naka mook borom bi subhanahu wa taala ak ñi nga xam ne si ay jaamam lañ kon yanzilu rabbuna ila alsamaai dunya kulla laylatin xiina yabqa sulusu leyli al axar fa yaqulu man yadcuuni fa astajibu lah wa man yasaluni fa utiyah wa man yastaxfiruni fa axfira lah muy xadis boo xam ni cheikhul islam nee na muttafaqun alayhi al buxaari muslim dëppoo nañ ci di xadisu abi xurayra mun yanzilu dafay wàcc rabbuna suñu boroom ila samaai dunya ci asamaani àdduna am na ci riwaayaat yi wala alfaadil xadis bu ñëw ne ila samaai dunya kulla laylatin ci guddi gu ne xiina yabqa bu desee sulusul leylil axir maanaam ñetteelu xaaju guddi gi suñ ko xaaja ñettu xaaj ca xaaj bu mujj ba yàlla dafay wàcc di wax ni man yad'uni fa astajibu lah wa man yasaluni fa utiyah wa man yastaghfiruni fa aghfira lah kan moo may woo kan moo may ñaan ma wuyu ko wa man yasaluni fa utiyah kan moo may laaj ma jox ko wa man yastaghfiruni fa aghfira lah kan mooy sàkku ci man njéggal ma jéggal ko
loolu al-Cheikh al-Fawzan xafidahullah bi mu koy leeral dafa wax ni wa shahid maanaam ci shahid bi mu ni wa shahid min al-xadis anna fihi subut an-nuzul al-ilahi wa huwa min sifat al-af'al wa fi al-xadis aydan isbat al-uluwi lillahi taala maanaam shahid bi ci xadis bi rek mooy fii nekk na ci saxuk li nga xam ne mooy wàccuk borom bi subhanahu wa taala maanaam kon yàlla kuy wàcc la ndax moo ko wax yanzilu dafa leer nañ mu ni moom wàcc googu di nuzul dafa bokk ci melokaani jëf yi maanaam borom bi subhanahu wa taala am na melokaani jëmm am na melokaani jëf mu ni nekk na ci xadis bi ba tey ci li muy tegtale mooy saxalal yàlla ak kawe maanaam yastalzimu nuzul li nga xam ne si moo di al ulu ndax nuzul buñ ko wax rek mooy jóge ci kaw ku jóge ci suuf kenn du ni dafay wàcc jóge ci suuf jëm ci kaw kenn du ni dafay wàcc boo jóge woon ci wàll jóge penku jëm fi nga xam si moo di soowu te ci maanaam nafsul mustawa nga xam ni yëkkatiku woo jëmoo suuf kenn du wax ni maanaam kenn du tudde loola li nga xam si ni moo di wàcc kenn du tudde loola ak wàcc kon wàcc suñ ko waxee rek mooy jóge ci kaw jëm ci suuf mu ni nag wàcc yakunu min al ulwi kon wàcc dafay bàyyi koo ci kaw mu ni nekk na ci xadis bi kon radd ala man awwal al xadis bi anna maanahu nuzulu rahmatihi wa amri maanaam xadis bi ku ko seetantal ci fi mu dalee ba fi mu jeexe da nga gis ni ña nga xam dañuy ñëw di defi caaxaan di lëntal di jéem a taxrif di wax ni kat yanzilu rabbuna lañ ca jublu mooy yanzilu rahmatu rabbina wala yanzilu amri rabbina mu ni xadis bi kat dafay yàq seen wax joojee mu ni li anna al asla al xaqiqa wa adamu al asfi li anna al asla al xaqiqatu wa adamu al asfi ndax li cosaan ci mbir yi ci baat yi mooy al xaqiqa maanaam mbir mi nga xam dañ ko indi nga ñëw yow ni li jubluwuñ ci xaqiqaam dañ lay wax ne indi dalil li cosaan ci mbir yi mooy al xaqiqa lii lay tegtale ci cosaan nga ñëw ni déedéet tegtalewu ko yow mi wax loola da nga war a indi firnde ji wane ni tegtalewu ko wa adamul xasfi ak ñàkk xasaf ndax ñoom dañoo wax ni dañ fa xasfee li nga xam ne si ni moom mooy sifatu rahma wala sifatu amr maanaam yanzilu rabbuna maanaam yanzilu rahmatu rabbina ñun leen déedéet rahma googu ngeen wax dañ ko fa xasaf lan mooy ci seen firnde lii cosaan mooy la fa nekk mu ñëwaat indi leneen lu gën a leer mu ne wali annahu qaala man yad'uni fa astajibu lah man yad'uni fa astajibu lah wala man yad'uni fa astajibu lah kan moo may ñaan ne ma wuyu ko kan moo may woo ñaan ma wuyu ko mu ni ndax fa hal yuqalu an taqula rahmatuhu aw amruhu hadal an taqula rahmatu amru hadal maqal ndax dees na xelu yërmane yàlla ci boppam wala mbiru yàllam ci boppam di wax mbir yi ndax yërmane dana wax naa man yad'uni fa astajib la arrahma melokaan la ndax yàlla ay melokaanam danañ ñëw di wax te borom bi subhanahu wa taala nekk fa ba tey foofa soo dàqale yàlla ni moom moo wax da nga saxalal boo dàqee ni yàlla waxut wala yàlla wàccut baye boo kon nga daal di saxal ni kon ay melokaanam moom moo wàcc te saxal wàcc ñeel borom subhanahu wa taala moo gën yeey nga naa melokaanam moom moo wàcc ndax melokaan yi mooy wax fii maanaam su fekkente ni ñoom wuyu nañ leen ci seen wax jooju su fekkente ni da nga ne yanzilu rahmatu rabbina loolu lay teg kon kay bay boo nga daal di wax ni kon li doon wax naa man yad'uni fastajib la mooy rahma bi moom moo doon wax loolu rahma bi moo doon wax naa wa man yasaluni fa utiya ku may woo ma wuyu ko ku may laaj ma jox ko ku may jéggalu ma jéggal ko kon allah subhanahu wa taala huwa al-ghafur rahim mooy jéggale waaye nekkut ni yërmandeem moom mooy jéggale borom subhanahu wa taala mooy jéggale waaye nekkut ni mbiram mooy jéggale kon benn nga nangu xadis bi nangu li mu tegtale wala nga sànni xadis bi joxam bañ ko jële kon xadis bi tamit làmboo na melokaanu li nga xam alkalaam lillahi taala ci wax gi mu wax maanaam fa yaqul kon mu yoon ni borom subhanahu wa taala dafay wax
dana saxal tamit li nga xam ne al i'ta sifatul i'taan yàlla dafay joxe saxalal yàlla sifatul ijaaba wala listijaaba moo di wuyu ku ko wo wal maxfira saxalal yàlla melokaanu jéggal yëpp nekk yoo xam ne yu ñu xam la min sifatil af'al comme ni ko Cheikh al Fawzan indee kon xadis bi du xadis boo xam Abu Hurayra moo ko nettali al Buxaari Muslim génn ko muy xadis bu amul benn natable di tegtal ci anam gu leer ni yàlla dafay wàcc ci képp koo xam ne seetantal nga naka noonu ci ñaareelu xadis bi nga xam ne indi na ko muy saxalal yàlla ay melokaan bokk na ci saxalal yàlla melokaanu li nga xam si ni mooy bëgg melokaanu bëgg mu ni wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam lallahu ashaddu faraxan bi tawbati abdihi min ahadikum bi rahilati yàlla moo gën a tar mbégte ci tuubu jaamam bi min ahadikum ci kenn ci yéen bi rahilatihi ci daamaaram joo xam ni réeroon na ko wala mu rëcc ko muy xadis boo xam ne albuxaari wa muslim nettali nañ ko li nekk di lafzul muslim di xadisu abi hurayra ba tey mu ñëw ci xadis bu xaw a gudd di nettali rek xaalu kii nga xam ni maanaa dafa waroon daamaaram teg ci ab yóbbalam ay bagaasam ay lekkam ay naanam di tukkeem nekk ci désert bi nga xam ni mën na sorek dëkk yi man naam bu doon dox du ko man waaye ci loolu rek li nga xam si moo di daamaar jooju dal koy rëcc réer ko mu wër ko munu ko gis ba mu naagu ñàkk yaakaar dem tëdd ci benn garab di xaar li nga xam ni mooy dee mu jékki-jékki rek daa di gis li nga xam ni mooy daamaar jooju di raaxila boobu daal di taxaw mu jóg jàpp ci li nga xam ne mooy laab ji bég ba mbégte mi ëpp ko doole mu ne allahuma anta abdi wa ana rabbuka yow yàlla yaay sama jaam man maay sa borom allahumma am nga waxal joo xam ni allahumma yow yàlla anta abdi yaay sama jaam wa ana rabbuka man maay sa borom loolu borom xam ne dañuy wax ni ku ko waxte tey ko da ngay nekk ab yéefar waaye mu daf ko wax mu ni axta min shiddatil farax daf ko wax juum ngir mbégte moo xam ne si nii mu taratar la ca loole nag la yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni lallahu yàlla ashaddu faraxan bi tawbati abdi maanaam bu ab jaamam tuubee mbégte mam cee am moom borom subhanahu wa taala moo gën a tar moo gën a rëy mbégteem kii toll fii ba xamut lan lay wax bay wax naa yàlla yaay sama jaam man maay sa borom dara yóbbu ko lu may mbégte du teef ay mbégte mu ëpp la kon nag mbégteem yàlla ci jaamam bu tuub moo raw mbégteem kooku kon xadis la boo xam dafay saxal borom bi subhanahu wa taala melokaanu farax muy mbégte waaye nag ala ma yaliqu bi jalaalihi ci ni mu yeey rek ci màggaayam noonu lañ ko cay saxale maanaam du teg te la ni dafay nuroog mbindee fi mbégte dafay bég ci ni mbindee fi di bég déedéet naka noonu ci beneen xadis muy ñetteel xadis boo xam indi na ko kon ci saxalal borom bi subhanahu wa taala ay melokaan ci sunna waxi yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey ci xadis boo xam ne al buxaari wa muslim génne nañ ko abu hurayra nettali ko mun yadxaku llahu ila rajulaini yaqtulu ahaduhuma al axar kilahuma yadxulu janna mun yàlla dana ree ñaari waay yoo xam ni kenn si ñoom ñaar moo rey keneen ka ñoom ñaar ñëpp nag ñu dugg fi nga xam ne si moom moo di aljanna loolu ñëw na ci xadis yi ñu wax ko ni ko kayfa ya rasulallah yow yent yàlla bi loolu naka lay nekkee mu ni yuqtalu haza fa yaliju aljannata dañuy rey kii ñu njëkk rey mu dugg aljanna suma yatubu llahu ala al axar yàlla tuubal keneen ki nga xam ne moo ko rayoon nekkoon ab yéefar fa yahdihi ila al islaam mu daal di jindi jubal ko mu dugg ci lislaam summa topp yujahidu fi sabilillahi fa yustashhad kii nga xam ni moo rayoon kële ci toolu xare doon ci jihaad mu nekkoon jullit mu ray ko ba mu am shahaada tabbi aljanna moom mi ko rayoon nekkoon ab yéefar yàlla daal di koy tuubal gindi ko ci lislaam moom it mu daal di xeex ci xare ñu daal di koy rey comme na mu raye woon kële mu ni ca anam googu
lay nekke li ci shahid bi rek mooy wax gi wax ni yadxaku llahu ila rajulayni yàlla dafay ree ñaar ñoo xam ni maanaam kenn kee rey morom ji te ñoom ñaar ñëpp ñu dugg fi nga xam si mooy aljanna kon addaxik ba tey bokk ci melokaani jëf ci jëfi borom bi subhanahu wa taala ñu war ko koo saxalal ci ni mu yeey ci moom xam ni du ca yem ak ñi nga xam si ni moo di mbindeef nañ saxal ni daal yàlla kuy ree la ndax moo ko saxalal boppam ba tey bokk na ci ayat yi nga xam ne indi na ko wala bokk ahadis yi nga xam ne indi na ko di ci saxalal borom bi subhanahu wa taala ay melokaan mu ne wa xawli ajiba rabbuna min qunuti ibadihi wa qurbi ghiyarihi yanzuru ilaykum azlina qanitin fa yadallu yadxaku yalamu anna farajakum qarib ni lañ ko maase ci nusxatu al cheikh al fawzan azlin naka noonu ghiyari doonte am na ci nusxa yoo xam ne dafa def wa qurbi ghayri am ñu def azilin muy xadis boo xam ni cheikhul islam dafa wax ni xadisun xasan am na ci ñu wax ni al imam ahmad moo ko nettali waaye li ñu gis ci al musnad muy musnad imam ahmad moom mooy ci xadisu abi razin al muqayli la ca ñëw mooy daxika rabbuna min qunuti abdihi wa qurbi gayri qaala qultu ya rasulallah aw yadxaku rabbu azza wa jal qaala naam qaala lan nacdama min rabbin yadxaku xayran nee na suñu borom dafa ree ci naagug jaamam ak jige goo xam ni jige na ko soppiku ay mbiram maanaam faraji qurbi faraj nee na ma ni ko yow ndawal yàlla li ndax rabbu borom bi subhanahu wala borom bi azza wa jal dana ree mu ni ko waaw mu ni ko borom bi ree da du ñàkk ca moom lii di aw yiw ndax reekat mandarga mbaax lay tegtale kon lafz boobu moom lañ gis ci musnadul imam ahmad muy daxika waaye jëmmi li nga xam ni mooy ajiba su fekkente ni maanaam xadis boobu ci boppam al albani dafa wax ni daif jiddan ci daiful jaami muy daxika rabbuna min xunuti abdi wa qurbi gayri aw xiyari ci nusxatu al fawzan al albani dafa wax ni daif jiddan waaye ajab moom sax na ñeel borom subhanahu wa taala ci yeneen xadis yu wér bokk na ci xadis ibnu Mas'ud radiallahu anhu mu jële ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ci sunan abi daawud mu ni ajiba rabbuna min rajulin gaza fi sabilillah fanhazam maanaam jublu may saxaabi yonte bi sallallahu alayhi wa sallam fa alima ma alayhi fa raja xata uxriqa damu فيقول الله تعالى لملائكته انظروا إلى عبدي رجع رغبة فيما عندي وثفقة مما عندي حتى أهرق دمه yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni suñu borom yéemu na ci waajoo xam ni dafa xare ci yoonu yàlla nee na mu daal di daw loolu wuteeg ndigalal borom bi subhanahu wa taala wala boog def lu borom bi tere mu wax ni yaa ayyuha alladina amanu ida laqitum alladina kafaru zaxfan fala tuwalluhum al adbar wa man yuwallihim yawmaidin dubura illa mutaxarifan li xitaali aw mutaxisan ila fi'a faqad baa bi gadabin min allahi wa maxaahu jahannam wa bisal masir mooy aay boo dafa làmboo tere li nga xam ne mooy daw ci toolu xare ci lu dul benn ngant kon nag kii nga xam ne daf koo def ba noppi nee na fa alima ma alayhi mu daal di xam li nga xam ne moo war ci kawam ak xuppe gi ci yàlla teg mu daal di dellusiwaat di xeex ba ñu tuur deretam faat ko ci xare boobu nee na yàlla dafay ay malaayikaam ni leen xool leen sama jaam bi dafa dellu si ngir xemmeem li nekk fi man waaye tiit maanaam li nekk fi man ci ay fay ak i xewal ak aljanna waaye tiit li nga xam ne moo nekk fi man tamit ci am mbugal su fekkente ni dafa wuteeg sama ndigal mooy xadis bu albani wax na ni xadis bu wér la ci saxi sunan abi daawud naka noonu ci yeneen téeréem muy loo xam ni ci alquran danañ ci fekk lu koy saxal muy al ajab ci waxi borom bi subhanahu wa taala bal ajibta wa yasxarun loolu am na ci xiraat yu def bal ajibtu comme ni ko al imam al baxawi inde ci tafsiram muy xiraatu Hamza ak xiraatul Kisaa'i bal ajibtu te boroom xam-xam yi liñ def mooy xiraat yooyu nga xam ni maqbula mu'tarafa
ci seeni wuute benn bu ci nekk su fekkente ne dafay waral wuute ca àtte ya benn bu ci nekk dañ koy jël jëfe ko maanaam dàqwante amu ca bal ajibtu dañuy saxalal yonte bi alayhi salaatu wasalaam foofa maanaam al ajab bu ne bal ajibtu ñu isnaad li nga moo xajab gi ci borom subhanahu wa taala muy loo xam ne dafay am ci xiraat yi ak wuute yoo xam ne dafay jur léeg-léeg wuute maanaam ci maanaa yi te benn bu ci nekk dañ koy saxal du nekk loo xam ne dafay nekk lu dàqwante kon mu ne ajiba rabbuna min qunuti ibadihi wa qurbi xiyari maanaam ci jigeeg li nga xam ne mooy soppi koy mbiram mu ne nag yanzuru ilaykum azlina xanitin dafay xool daf leen di xool ñu nekk wala ngeen nekk ñoo xam ni ñu nekk ci xat-xat ngeen nekk ñoo xam ni maanaam ñu naagu ngeen nee na fa yadallu mu nekk nee na yadxak di leen ree fa yadallu maanaam fa yabqa yadxak yaalamu xam na anna farajakum ni seen wuññi ko njàqare ci xat-xat yi ngeen nekk xaribun lu jige la kon xajab ak daxik nga xam ne jiitoon na lépp dafa bokk ci melokaani jëf yi ñeel borom bi subhanahu wa taala Cheikh Al-Fawzan mi xam le ni xadis bi lamboona melokaanu nazar fa yandur ilaykum ñeel borom bi subhanahu wa taala mu ni bokk na ci melokaani jëfam mu ni moom dafay xool ab jaamam dara du nëbbutu ci moom du ci li nga xam ne mooy suuf si wala asamaan comme ni yàlla waxee inna allaha la yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi sama kon mën nañoo day loolu incha allah ba dar si biir ñëw ñu àggale li nga xam ne moom la borom tere bi indi ci ay ahadis mu làmbo melakaani borom bi subhanahu wa taala hada wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin